Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm da leen yam seen Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi nag day ñëw pour wala nag ngay def ba changer sa turu Facebook parfois da ngay gis koo xam ne day tijji Facebook am léegi mu toog ba jëmmi jamono wala mu toog ba benn yoon benn instant mu ñëw mu bëgg a changer turu Facebook te Facebook dafa nekk loo xam ne boo xasee tijji ak sa nom ba pare c'est très compliqué pour nga changer li nga xam ne moo di tur bi mais tey si biir vidéo bi dina leen wax nag ngay def wala fan ngay jaar wala ban méthode moo la mën a permettre nga changer sa turu Facebook si lu yomb voilà avant ñu commencé vidéo bi nag ñu ngi leen demal fekk na bi may première fois bi nga dugg si suñu chaîne Like Mobile chaîne bi ñu ko wax lépp loo xam dafa jëm saay rek bul fàtte ba si bouton abonné aimé vidéo partage ko activer cloche de notification bi loolu dina la yombal wala dina la permettre vidéo boo xam ne dugal ak yow di nga bokk si ñi koy déglu ñu leen wax aussi tamit formation bi nga xam ne ñu ngi leen ko doon wax muy formation bi nga xam ne dafa jëm si pour ñi nga xam ne dañoo bëgg nekk youtubeur voilà commencé ko ba si monétisation ba dem bay créer seen bay gagné xaalis si YouTube voilà lépp ñag ñu ngi koy defee si seen téléphone voilà ñu am formation boobu bientôt dina disponible voilà commencé woon nañ ko mais voilà dafa am ay quelques bis yoo xam ne dañu nekkoon moo tax ñu posé woon ko mais dinañ revenir si formation boobu képp koo xam ne yow da nga bëgg nekk youtubeur moo xam nga utiliser sa téléphone képp koo xam ne da nga bëgg nekk youtubeur moo xam nga maam te yoroo benn matériel ça veut dire nga nekk débutant di utiliser sa téléphone si moo tax formation dañu ko bëgg def si téléphone yow mi nga xam ne yaa ngi utiliser da nga bëgg nekk youtubeur débutant voilà dinañ leen ko wax naka ngay def ba créer sa votre chaîne ba dem ba monétiser ko bay nga xaal lépp ma ngi xewee si li nga xam moo di sa téléphone portable voilà ni ngeen formation bi bientôt dina disponible te léegi naka ngay def ba changer sa tur Facebook c'est très simple léegi première chose li ngay def da ngay dem sa Play Store wala nga dem sa App Store nga xool ba xam Facebook bi nga yor voilà mi ngi en jour là une fois boo tapé Facebook nga xool ba xam bu fekkee ne maam laaju mettre en jour léegi da ngay cliquer directement ouvrir là une fois boo cliquer ouvrir nga patienter léegi sa Facebook moo nekk nii léegi ñun naka leen def dañoo bëgg changer suñu tur Facebook léegi bu fekkee ne yow voilà Android ngay utiliser boo xoolee suuf da nga gis mu defal la trois barres voilà léegi da nga ko cliquer là une fois boo cliquer voilà nga wàcc ba suuf da nga gis fu mu la defal voilà paramètres et confidentialité da nga cliquer ko léegi ñëw cliquer fi mu la defal paramètre là une fois boo cliquer paramètre voilà léegi si kaw da nga gis mu defal paramètres et confidentialité voilà mu defal information mot de passe sécurité préférence vérification léegi boo xoolee am na fu mu la defal envoie plus dans l'espace com léegi da ngay cliquer fi mu la defal envoie plus dans l'espace du compte moom nga cliquer voilà là une fois boo cliquer foofu voilà ma ngi leen defal espace du compte mu ne la gérer vos expériences partagez et vos paramètres de votre compte sur l'ensemble des technologies méta comme Facebook Instagram voilà extra léegi ñun ban option moo ñu intéressé muy fi mu ñu defal profil voilà léegi dañuy cliquer fi mu defal profil parce que dañoo bëgg a changer suñu profil léegi ma ngi leen dil ajouter des comptes léegi moo ni la sa tour Facebook normalement bi nga xam ne moom moo si nekk léegi da nga koy cliquer léegi une fois boo cliquer sa Facebook maa ngi lay defal 4 options benn mu defal la nom de profil nom de photo de profil avatar voilà léegi ñun naka lañ def dañoo bëgg a changer suñu tour dañuy cliquer fi mu defal non léegi une fois boo cliquer non mu ne la impossible de changer votre nom pour le moment car vous savez déjà faire en cours des 60 dernières jours toutefois vous pouvez en modifier lors votre dernier changement de nos dates 20 septembre 2025 extra voilà léegi ñun li mu ñu wax fi mooy ñun tur bi pour l'instant dañ koo changé nii léegi moo tax dañ koo changé léegi pour boo ko changé léegi pour nga mën a changé benn tur il fallait que day am 60 maam day am 60 derniers jours pour nga mën a changé waat sa li nga xam ne moo di sa tur voilà message bi loolu la ñu wax mu ne ñu pour nga changé waat sa tur day am 60 derniers jours léegi yow pour bu fekkee da nga bëgg a changé sa maam 60 derniers jours changé ko sa tur léegi nag nga def boo ñëwee da nga gis ma la prénom et nom léegi première bi da ngay cliquer fi mu defal prénom deuxième bi nga cliquer non léegi nag fii nii maam wii bi day composé lu toll ak 10 caractères cela veut dire que maam du am lettre du am yëpp doo ko def li nga xam moo di majuscule voilà da ngay jël sa prénom bi nga xool prénom ban prénom nga si bëgg a def non nga def non bi nga xam moo bëgg a def automatiquement boo defee prénom da def non dina la indil enregistré léegi nga cliquer directement fi mu la di indil enregistré voilà ñun nag li tax mënuñu koo changé waxoon nañ leen que mooy dañ koo changé nii léegi moo tax pour nga changé Facebook boo xasee changé tur bi si 60 derniers jours fekk ma tur doo mën a changé tur defaat beneen tur mais c'est très simple boo ñëwee ñu waxal leen boo ñëwee paramètre voilà ñu waxal leen ko
boo ñëwee paramètre et confidentiel da ngay cliquer fi mu defal envoi plus dans l'espace du compte boo cliquer automatiquement nga ñëw fi mu la defal profil léegi nga ñëw fi mu la defal sa profil pour l'instant sa nom de profil du moins pour l'instant léegi nga cliquer fi mu la defal non léegi fois boo cliquer non dana la indil non prénom non léegi nga cliquer fi mu la prénom nga xool benn prénom nga si bëgg a dugal nga cliquer fi mu la defal non nga xool ban non nga si bëgg a dugal ñu waxal leen ko day composé lu toll 10 caractères du am chiffre du am li nga xam moo lépp du am lépp du nekk li nga xam moo di majuscule voilà c'est très yaakaar naa gars yi loolu c'est très simple te yomb na voilà léegi foofu lay yemal vidéo bi di leen jox dig daje si beneen vidéo ak su beneen astuce ak live voilà di leen wax képp koo xam ne maanaam am nga astuce wala am nga question boo xam ne nga ko bëgg a poser voilà boo ñu contacter si numéro bi rek automatiquement voilà den la répondre voilà te den résoudre sa problème incha allah jaa ngi def sama gars yi à la prochaine